seen journal des faits divers xalaas Mamadou Mohamed Ndiaye. Ababacar. naka nga def. maa ngi sant yàlla bu baax a baax maa ngi nuyu waa Sénégal di leen sant it ci ni ñuy àndee ak suñu programme maa ngi nuyu Passepartout. Passe sama waa ji. jaajëf Ababacar maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di ziar Ndiaye di ziar auditeur ak internet di nuyu ñëpp di leen ziar. mu ngi dox. waaw bu baax. waaj coupe du monde fi jot nii. waaw gars yi ñu fexe plateau bi muy vert jaune rouge waaye ñu koy sol ci maillot yi. dafa mel ne jot na de. waaw parce que bu dee ay bons citoyens surtout ay sportifs. nañ ci bàyyi xel bu baax a baax loolu moom duma ko permettre loolu duma ko baale. livre ñu. Ndiaye ko bëggee jàppoo noonu ba du compliqué te ñoo bàyyi ba Sénégal di football rek. non am na fi loolu am na ay boy yu ko xam ne mën nañu seere loolu. ay ca bokk. waaw. léegi la ma waxoon démb laay waxaat rek. kuy dem Qatar. bu mondial ba jeexee ñibbisin. yaa ngi bamtu ci lii de. Qatar du réew mu ñuy moodu. Qatar du réew mu ñuy immigré. ku fa dem di immigré. cib coono ngay mujj ak naqar ak jaaxle. maa nga doon jàmm. li lay wurasoo lii koo xamante ne ji am nga ay moyens pour dem seetaani coupe du monde ba Qatar. bu jeexee ñibbisin. fu ñuy moodu boo fa toogoo di moodu di nga réccu de képp ku naan la jox ma sa xaalis ma boole la ci defal lay pexe pour nga jaare noonu dem Qatar toog fa boo fa demee da ngay sonn rek. du fu ñuy toog de. Qatar moom c'est pour les citoyens c'est pour les Qataris. établissement waa Kër Serigne Fallou. di leen remercier bu baax a baax muy partenaire yi ñuy àndal ci xalaas ñoom ñoo indi lii di dragon di produit boo xamante ne ji frotté la mais également garabu yoo dragon cuuraay bant bu lay dàqal ay yoo mais également garabu yoo bu rond bi am na it pompe boo xamante ne ji ay na ci yoo ay na ci mbóot ay na ci weñ lépp di dragon. frotté bi am ci pommade am ci tube am ci pompe établissement waa Kër Serigne Fallou adresse jardin Waagu Ñaay seen numéro téléphone di 77 576 93 14 wala 77 513 69 61 frotté dragon jamono ji moom la nit ñi di wër ndax yu baax yi nga xamante ne ji kon ñi ngi ko doon séntu te am ko ci beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Mion di marque téléphone bu doy waar bi nga xamante ne ji Mion dafa indi téléphone smartphone mais également tablette Mion nekk nag ci promotion bu am solo smartphone yu yéeme bu ci mel ne Q11 bi 23000 la ñu koy jaayee Q10 bi di jar 23000 L13 plus Mion 35000 lay jar am na Mion Hot 2 ñu koy jaayee 38000 di Android 4G écran 6.6 mais également mémoire 2 giga caméra 8 mégapixels batterie 3600 mAh di jël ñaari carte SIM. empreinte digitale di ko tijjel ndax sécurité bu mat sëkk loolu benn la ci téléphone Mion yi am également ay tablette Mion revendeur téléphone yi nekk ci réew mi bu ngeen leen laajee téléphone wala tablette Mion di ngeen ko fa am ñu garanti leen ko 12 mois ak service après vente boo xamante ne ji lépp rek ngir bëgg ngeen gën a kontaan ci téléphone wala tablette yu Mion. beneen partenaire moo di Optique Vision Plus Sénégal borom lunette yu baax yi borom lunette yu garantie borom lunette yu accessible yi borom lunette yu original yi Optique Vision Plus Sénégal ay lunettes sur mesure ay lunettes médicales wala lunettes fashion lu ngeen ci bëgg wala sax accessoire lunette bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi seen aajo dina fajo ñu ngi fii ci VDN bi showroom bi nekk foofu noonu mais également am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Mbour Touba Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis seen numéro téléphone 77 479 63 38 77 479 63 38 wala 33 821 54 57 Optique Vision Plus Sénégal ñu sóobu ci xalaas yi. ayca Fass da nga am express. Ndiaye. kii Fatima Sambake la tudd. Fatima Sambake dafa réeral démb carte bleue bu CBAO. ak carte grise bu otom marque Citroën DS5 permis de conduire carte Wave ak xaalis da ko réeral xam naa ni waxul ci taxi la wala da ko waddal wala yooyu préciser wu ci dara mais en tout cas Fatima Sambake ku gis këyitam yooyu carte grise ak carte Wave ak carte bleue mën nañu woo ci 77 150 17 17 wala mu woote ci 33 849 16 40. loolu leer na. wala mën na ko fii ci RFM. am na solo. waaw. mu ne lan nga wax fii. fal na te guy ga. taal na guy ga Ndiaye. xalaas gi xam nga yenn saa yi di nga dégg loo xam ne da nga naan c'est surréaliste. taal na guy ga. waaw. wala nga jàpp ni lii mënta nekk maanaam élément bi Ndiaye bi ma koy jël démb bu doon man ak man kese. wala yow kese wala abaa kese ku toog waaj da nga naan waaj am na xelam. ndax yi muy nettali. ci ni mu ñëwee ak yi muy expliqué mais fi ma doon di ko enregistré portable mi ngi sonné rek ñu koy woo foo nekk maa ngi sa kër
man tam ma koy bàyyi xel ba benn moment am ku ko woo di ko laaj ndax dem nga RFM mun ko maa ngi nii RFM di waxtaan ak moom man ko jox ma ki ngay waxal parce que enregistré naa ko ba pare mais waxam ji am na lu ci xaw a kii sama xel mu passe ma waa ji boobu yaakaar naa malal ñu ngi ci salle de rendez-vous bi ak Aliou Ba waa ji ne ma kooku man maa ko jox 5000 dem pour mu ñëw foofu ci yéen ndax ñoo bokk benn village sama meilleur copain la li muy dund nii. maanaam expliqué ma li ma waaj expliqué boo xam ne yaa ñoo xam ne sax waaj waxuma ko. ci li la waaj waxoon te yow nga ne neexut a gëm. waaw. waaw loolu lan la. ni ñu commencé mooy waaj yi. dafay liggéey ci benn entreprise nekk fa chauffeur liggéey ba mu xaalisam jënd otoom moom oto boppam di ci daw dépense. yenn saa yi nag mu taal otoom dem ca toolam mi ngi dëkk ci village yi nekk fii côté Njàmbur. léegi toolam ba nag daa am benn guy gu fa nekk. guy gi juróom-ñaari guy la mais benn guy gi amul tur yeneen guy yëpp am tur ba mu des guy googu. guy gu fa yàgg la na parce que seen maam fa lañ ko fekk fa lañ ko bàyyi. tuddee guy ŋaayee loolu bi ñuy xale ñun ñëpp fooy nañ ko guy ŋaayee. léegi Njaay guy gi dem na ba dee maanaam nekk mat. nga fàttali ko. bu baax ak guy keppe. waa ji ñëw war a bay toolam war a ruuj mu gis na comme guy gi dee na ba nekk mat. mu ne naa taal guy gi. taal otom def ci ay fumée ànd ak ay booy ñu dem taal guy gi. guy gi amul tur. waaw gi amul tur gi te dee. te dee waaw xam ne daanaka xottu kese la. ma ngoog ba mu ko taalee nag fi ñu taxaw benn muus daw na génn. ci biir guy gi ci guy gi. ñu jàpp ne muus bu fa laaxatu woon la. waa ji dellu si këram ñëw bay toolam déqi gerteem jël gerte gi jaay jël ngooñ ma denc këram. fa la histoire bi commencé dem nag ba dëgër wala jaay ngooñ mi dem ci penc mee déclaré ngooñ mi waa penc ma daw jëm këram. lu xew kër waajaa ngay tàkk ngooñ maa ngay tàkk Njaay foofu la histoire bi commencé la. première partie deuxième partie troisième partie. ñu déglu. natt bi ma dab mooy que ni maa ngi liggéey service bi may liggéey def naa fa plus de 20 ans maa ngi fay liggéey musuma faa xeex musuma faa xuloo liggéey rek laa xam liggéey naa fa liggéey ba dem ba jënd sama oto bi ma jëndee sama oto di ci liggéey bu ma wàccee damay jël sama oto taal ko dem ci àll ba ndax dama fa am tool ma nettoyé tool bi ci biir bi nettoyé tool boobu nag dafa am benn guy goo xam ne mi ngi woon ci biir tool bi guy gu mag gu amoon i kéemtaan ñëpp xam na ni yàgg nañ xam ni guy gi dafa am i kéemtaan mag ñi ci boppam sax xam nañ ni béréb bii bérébu jinne dëkk na fi wala rab dëkk na fi ci sama xam-xam bu gàtt xam na ni fii jinne dëkk na fi wala rab dëkk na fi ndax def na fa ay signe maintes reprises def na ko fa man miy wax ak yow sama rak gumba na fa gumba nelaw rek jekk-jekk rek yeewu ci biir tool bi mënatul a gis gumba suñu borom dimbali ko nag ba alhamdulilah ba ay bëtam ñëwaat ci biir noonu tool bi dafa am benn guy gu mag gu fa nekk guy gi nag yàgg na def ay kéemtaan ndax guy gi ni mu defee kéemtaan mooy que ni tool bi lu mat 7 guy ñi ngi ci tool bi juróom-ñaari guy ñi ngi ci tool bi guy ku ci nekk am na tur danoo judd fekk fa tur yooyu ñu naan guy sàngam ba mu des génn guy googu daal laa xamee ni man musuma dégg ko wax turam te guy googu bu naan raas buy ñun ñëpp ko fay waggar ndax du am dara buy yëpp dana am buy xam nga buy n'est-ce pas ñëpp dana am ay buy ba mu des moom ndaxte guy gi ay kéemtaan yu doy waar min ci moom ci biir noonu bi guy gi dee ma ñëw di ruuj sama tool di nettoyer ma gis guy gi dee ma ne guy gi kat comme dee na defatu fi dara naa ko taal te bi ma naa taal guy gi boobu sama oto laa yóbbaale da maa ngi ànd ak def ci fumier quoi ci oto bi ànd ak lu mat 5 boy man nan ma témoin tey buñ toogoon mën naa woon ni diw ak diw woo leen ma boy yi ko fekke woon boy yi ñëw ma taal guy gi toog taxaw jàkkaarloo guy gi maag boy yi yaa ngi dégg guy gi di tàkk ba def maanaam def dóom maanaam bi ngay taal guy gi da ngaa fekk ne guy gi dee na ba nekk ay genre matt bu wow quoi nekk matt bu wow xam nga kon yow sa xel du jàpp lu rek man guy gi war naa ko mën a taal mu jóge fii n'est-ce pas loolu ngay jàpp ci biir loolu bi ma ko taalee maa ngi am na xale yu ma àndal ñëpp a ngi jàkkaarloog moom affaire guy gi di tàkk ba dem ba commencé def ak dóom benn muus génn muus bi mu génnee mi ngi daw mi ngi saxaar booy di ko topp mu daw dugg ci àll bi ci noonu ma ne garaawul amul problème xëy na muus bu newoon ci biir la rek comprendre ma sax daal di dem bi ma demee ba ñibbi ba ni taal naa guy gi ñu ni yow sa waaye am nga fitte guy goo ñeme nga taal ma leen waaw taal naa koy dara néew ci
nii daal di dem toog daal di dara néew ci jël sama gerte ji suñ borom dimbali ma am fa gerte am fa ngooñ jaay gerte gi jël ngooñ mi dem denc toog lu mat 3 mois wala 4 mois sama xel nekk ci ngooñ mi ma ne ngooñ mi war naa ko jaay ma ne xaaral ma jéem a dem déclarer ngooñ. dégg nga. léegi nag dem na ci penc pour déclarer ngooñ mi. ñu ngi laale foofu ba noppi. waaw. ñu déglu. fi ma toog noonu ci public bi maa ngi yeneen nit ñi ak sama xarit ak ñu toog di waxtaan noonu ma seen ñëpp daw jëm sama kër ma daw topp ci ma dem rek gis ngooñ bi tàkk nit ñëpp ñëw village ñëpp ñëw jàppale ma mbokk yi ñëpp ñëw jàppale ma taxaw ma fayle ma ko ñu demaat toog 10 minutes sama benn néeg tàkkaat ñu ne am na lu xew noonu la ko jàppoo pendant 7 jours muy tàkk heure bu ñu jotee daal moom même boo tegoon benn affaire bi bu fekkul dara ci néeg bi dana ko taal waaw nii ma ànd ak moom noonu ba suñ borom dimbali ma am ay mbokk yu baax taxaw ma ba ma fay affaire bi daal di dem jaaxle xamatuma fu ma jëm nattu dam na ma sama àdduna jaxasoo xamatuma fu ma jëm ma ne xaaral ma dem ci àll ba doxantu concentré wu pour xalaat fi ma toogee noonu rek naan damay xalaat lan mooy sama problème rek mu feeñu ma mais bi may feeñu nag maanaam joxuma image normale borom guy gi ci li ma la ko mën a expliquer moo ma feeñu mais joxuma image nag dafa am lu mu doxale sama diggante ak moom mais xam naa ni am na lu ne ci gannaaw nee na ma sa problème mooy sama kër nga taaloon bi nee sama kër nga taaloon ma ñëw wax ko mbokk yi ñu woote fii sax woote nañ fi Dakar ñu ñëw mobiliser wu ànd dem defaraat ko sampat ko salaan defaraat ko ma dem toog. mais léegi sama kër nga taal léegi guy gu ñu taal ba mu nekk dóom nan lañ ko mën defaraatee ci li ma jaaxal. est-ce que ak ndax moom moo la wax pour nga defaraat ko wala. moom moo ma wax ma defaraat. léegi guy gu nekk dóom ni ñu koy defaraatee. non néew la da nga ko defaraat mais maanaam daal na nga defaraat sama kër ci ni ma ko waxee na nga defaraat xam nga guy mënoo koo defaraat mais dalay joxe ay tegtal yoo xam ne moom nga koy defarale mun ma na nga ko defarale nii sampat ko xam nga wërale ko ma def loolu fi ma tëdd nag àndatuma sama sago xamatuma fu ma nekk mu ñëw jox may càngat defal nangam booleel nangam ak nangam nga def ko génneel saraxub nangam ma def ko génneel ganaar ma génne ganaar génneel bëy ma génne bëy soosal ma soos laaxal ma laax damaa laax soos ba tas yaa ngi dégg ma dellusiwaat sama sago ma xamaat fu ma nekk mun ma nag danga ma fay defal juróom-ñaari kilo dugub ak juróom-ñaari litre ndox heure bu nekk bu ma liggéey ba wàcc sax dinaa dem yóbbu dugub ji ak ndox mi bi ma waxoon dinaa ko fa yóbbu dama ko yóbbu même pas une semaine ma commencé gis malaat yi di ñëw comme jox na ma ay tegtal bu aji tawat ñëwee faaw nga dawal yërmande même boo ko bëggul da nga dawal yërmande ma dawal yërmande mu jox ma juróom-ñaari kilo dugub ñu ànd bu ko rab jàppee mënu ma kii rab moo ko jàpp defal ko nangam ak nangam ma defal ko nangam ak nangam li ma wax daal di dem mu dem ma dem toogaat sama kër. léegi moom est-ce que moom moo la wax pour nga commencé di faj nit ñi wala nu mu demee noonu. waaw ndax dama jox ay tegtal yoo xamee ni moom man ci laa man ba ma jàppee ci laa faje sama bopp jàppoo ko noonu plus de 2 ans yoo xamee ni même bu malaat ñëwul sax dinaa jël sama xaalis dem jënde ko dugub yóbbul ko ak ndox foo plus de centaine de oiseaux maanaam picc daal ñoo fay lekk di fa naan ay centaine laa ñoo fay lekk di fa naan moom bu ma ko fa yóbbu bu ma ko ñoom ñi ngi foofu bu ma ko yóbboo foofu bu ma demee du ma fekk dara bu dee dugub ñu lekk ko bu dee ndox plus de peut-être que ay tonnes damaa sonn plus de ay tonnes yoo xam ne lekk na ko ci noonu ma dem ba xam ne lii jëmul kër parce que lii arrangé tu ma ànd ak moom noonu ba mu jàgg affaire bi ma dem ba mu jàgg ma maar ci affaire bi sonn ci ma commencé ko négliger ba nga xam ne parfois sax ndox du fa am damay xam ne ndox amu fa ndax damay am appel damay jox signe boo xamee ne wan na ma ni ndox ñëw fa tey bu ma toogoon ba bëccëg ba mu tàng jër damay aal dootuma xamante fu ma nekk ndax xam naa ne ndox amu fa damay def le tout ba dem yóbbu fa ndox bu ma liggéeyee sax taal sama dem liggéey sax dinaa woote ne yóbbu leen ko ndox. mais balaa ngay ñëw ne bàyyi nga fa ndox wala waxuñu bàyyi fa ndox. waaye loolu nag laa éliminé léegi bi ma éliminé loolu nag maanaam yóbbu dugub ak ndox boobu ci boppam laa dem ba bàyyi ko fi ma. est-ce que dañu ñàkk yóbbu ndox moo tax nga nataal ni. lu nekk waaye dama koy proposé ma dem ba maar ci affaire bi arrêté affaire bi ma jékki-jékki rek mu ñëwaat rek déclenché waat waaw di taalaat fi mu toll nii may wax ak yow lu mat 3 jours a ngi xëma 4 taal naa taal ba amatul lu mu tàkk. léegi nag Ndiaye. lu muy taal. kër gi. néegi waa ji lu mu yor saay taal. xam nga luy danger bi. mooy su ko saafarawul soog a dem bu dee mën naa topp ak njabootam. voilà léegi nag xam nga moom. affaire da ko doon feebar. affaire bi feeñu ko ne ko nangam ngay def pour weer. nangam boobu mu ko digal mooy juróom-ñaari kilo dugub ak juróom-ñaari litre ndox
mu tourné moom di ci fajaate moom. te lii nii man lu ma vérifié la. comment nga. su nit ñëwee juróom-ñaar litre ndox ak juróom-ñaar kii dugub may préciser na waa ji fajatul. arrêté na. waaw pour balaa ñu lay woo laaj numéro. léegi mu dem ba nag moom mu sonn ci loolu moom mu ne day bàyyi. maanaam bàyyi du dundal. di yóbbu dugub ak ndox sarax bi ko kii bi laaj. bàyyi ga nag mooy ni problème bi nag fi mu nekk nii ci loolu lay wut ku ko dimbali nag. ah. parce que dund na ko pendant 2 ans di ko def di fajaate xëy ne sonn na bàyyi na waaye saa waay commencé waa taal. déet booy. weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga. dañuy daal guy jàmbur ga mu taaloon. moo indi coow lii lépp. gis nga ku bàyyiwul loo gis dugg ci. wala koo gis dugg ci moom. waaw. yeggale. léegi am na lu mu war a préciser. parce que bi mu demee ba affaire toll fii. da ko wax ni ko faaw mu ñëw ci guy gi fanaan fa juróom-ñaari fan. ko wax lool. jinne bee ko wax. pour dugloo ko xeloo foofu. proposé ko alal proposé ko lu nekk. léegi nag moom loolu la ragal nag dem ba dugg ci ay mbirum sacrifice ak yooyu parce que rey nañ fa xar bu ñuul rey nañ fa bëy. yëpp foofu fay ginaar yëpp foofu. te yëpp ki nga xam ni moom foofu moo ko wax. moo koy def la ka mu taal këram. léegi nag ci loolu la bëgg ko ci dimbali nag. moo tax gis nga ay guy ak ay daqaar ak. yooyu moom Aba foo ko romb ci àll dema sa. non dama ko sox romb nag Ndiaye man du ma nit kuy. gis nga léeg-léeg nga gis nit kuy tukki. bëgg a tuur ndox gaare wala oto bi may ko mu dem ci suufu guy di fa tuur ndox. ak dangereux. wala mu dem ci suufu daqaar di fa tuur ndox. ak dangereux. ñu muy def. bàyyi bu ñu coupé ma wax la ko. wax ko nii rek Ndiaye lépp mën nañu ko wax. ah déedéet yow lépp mën nga ko wax. ok yow moom. déontologie. fu ñu jëm. ñu dem yeggale. amul lu mu fa bàyyi du mat laa du tàppi moom amul lu mu fa bàyyi fi mu doon dañu dem ba sama ci basang la ñuy tëdd. waaw léegi dafa am lu ma xaw a jaaxal ci wax yi bi ngay commencé. parce que nee nga guy gi ñëpp xam nañ dafa am kéemtaan. juróom-ñaari guy la. moom kese moo ci amul tur. sa rak. gumbaanam yow nga xam loolu lépp ci guy yow tam nga ñëw taal ko yow tam est-ce que du yaa tooñ. man maa tooj xam naa ni man maa tooj. maanaam kéemtaan yooyu. maanaam il faut nga dem ba dund histoire bi rek mu mën laa rappeler li waraloon guy gi daawal am buy. li waraloon ñëpp amoon tur moom amul tur ndax li waraloon moom ñëpp amoon tur moom amul tur maanaam moom moo fa jiitu samay maam loolu lépp ci histoire bi laa ko xamee moom moo fa jiitu samay maam guy yooyu noonu samay maam ñoo ko fa jëmbat moom dan faa fekk bosom moo tax bosom amul tur. say maam bàyyi ko fa yow taal. boo gisee samay maam bàyyi ko fa parce que dee na bu doon dund du ma ci am lu ma ci jéem mais dee na tëdd na ba daanu sama biir tool war na maa bay aménagé looy gis aménagé tool bi rek ngay gis taal ko te aménagé tool bi mooy solution bi moom mooy nga taal ko ma taal ko nag depuis boobu ba léegi nii may waxee yow heure bu nekk fi ndool nii bu wóote ma sama kër mais li ma wér te wóor ma nga ca amatul lakk na ma lakk fi ndool nii bagage yi amul looy dugal ci biir xanaa looy dugal ci néeg bi bul xalaat dugal dara ci biir néeg bi loo bëgg daal moom bàyyi boo nga génne ko teg ko fii teg ko nit bi man nag damaa dem ba samay bagage dama ni ko mën soxlaatuma ci dara génneetuma ci dara lal ba nga xam ne moom laa yore ba dem dama mer ba xam martu laa jël ndax lakk na ko ba mu ñuul lakk miir bi ba mu ñuul fi mu sax sama soxna sax bii ñoo yàlla mii ma tiim xam ne loolu sama digganteeg suñu borom ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan ndax dafa dem ba ni man ñemeetuma fi maanaam fi mu ne nii yow da ngaa siisu instant bi da ngaa siisu taxaw jàkkaarloo damaa siisu ndax xam naa fi ma jëmale juróom-ñaari fan la ma fa fanaan loo jëloon naa décision pour fanaan fa juróom-ñaari fan mbokk gi ñëpp nag ànd na ma lii moom dee ko gën nan ñun ñëpp nan àndee bari dem sama du ko xalwa loolu la ma imposé ma ne ko loolu du ma ko def dee mu ko gënal ndax mbokk yi ñëpp kenn àndu ci ma ne ko lii moom bu ma ko natee def dee moo ko ndax xam naa ne fu ma jëmale neexul yàlla te alal jëm may di xaalis ba may di amul benn njariñ bu la joxee alal junni gàññi fees dell 2 jours ñaari fan wala at nga dee ban njariñ la amal. léegi moom fi mu nekk nii day wax ak yow nga koy dégg. du la may jàmm du la may salaam. tey boo tëddoon yow kese. mu ñëw imposé attaqué ma guerre même imposé ku ma ñaanal dimbali ma ba ma tàggalikoo ak moom kese laa bëgg ndax fi mu doon ni sonn naa jaaxle naa yan bu diis boo xamee ni fu ma ni tëll ñëpp loolu lay xool ñëpp yërëm ma mbokk yi ku nekk taxaw ñoom sax danoo léegi sonn damay toog di añ sax muy tàkk ma leen nan leen añ ba pare fay ko damaa faya fi mu doon nii may wax ak yow man kër ga amul lenn loo xam ne lu ma bàyyil la mais man loolu garaawul. mais ba booy génn nii di dem comme ni nga ñëwee fii nii ba doo topp ak yi demee noonu. waaw non topp gi mooy que ni damay dox sama diggante ak samay soxla comme tey ñi ma ñëwoon nii ñi ma ñëwee woon nii wax xam nga damaa ñëw wax la ko nga ne ma damaa jàpp xaaral ba ci kanam maanaam yooyu yëpp noonu la may yàqale sama oto bi ma yoroon da koo paana ba oto ba dama koo mujj wanteer oto ba ñaar laa oto bi ma koy jaay 600 000 laa jaay oto bi
lu ma ci bëgg a def rek mu ne ma non bul def loolu ma dem ba am idée ni damay commerce dem Mauritanie jëndee ko lépp ay bagages ñëw teg ko ci néeg lépp noonu la tàkkee affaire yi lépp noonu la tàkkee ba léegi oto boobu dërëm boo xam ne yor defewu ma ko ci man daal li ma bëgg ci ku ma ko taxawloo maanaam ñu ñaanal ma la mu bëgg ma def ko su ma ko defee dugg fa juróom-ñaari fan lu mu yor dana ma ko jox ay sacrifice bu boobaa danaan la da nga appliqué te bu boobaa dana boo appliqué wul boo appliqué wul nan ngay def bu nee la da ngay sarxel joxeel sa doom wala sarxel sa yaay wala sarxel sa xarit nan laay def li ma bëgg nag mooy tàqalikoo moom kese man jaaratuma pour le moment nii dematuma fa même muyu ma jàmm instant bi ñu lakk sama kër ku ma ñaanal mu bàyyi ma kese laa bëgg mënutuma lekk xaw ma kañ laa gëj a lekk doo ma xiif du ma mar nelaw moom dama ko jëlale xalaatoo ko boo nelawee tay nga dee bala mu laa mën a dugg dëgg na nga nelaw ku ma dimbali tàqale ma ak moom ñaanal ma taxawuma dimbali ma ba ma tàqalikoog lii rek li moo tax ba ñuy commencé ma la Ndiaye c'est surréaliste. déet lii kay xel mën na koo nangu. waaw xel mën na koo nangu mais. ñu dëkk ci kaw gi xam nañ ne lu mën a nekk. mais nag ku am fulla la. ñee dafa fay ba yenn saa yi dañuy añ sax muy tàkk mooy nañ añ ba noppi soo koo fay. loo xam ne boo fayee mu tàkkaat kat. waaw li ma si xam daal mooy lii. gëm naan am na ñu ko mën dimbal de waaye faaw ba pare de. Njaay yow nga ni boo rombee guy di ci saw nga ni mën na def nga ni. wax nga ma ko ci suuf di. waaw mais mën nga ko wax yow. moom laay laaj ni Njaay kay. déet. pour ma waxaat ko. waaw ay déet abaa xam nga ne loolu mënut a nekk rek. nga ni bu ñu yëg ay daq. nañ bàyyi saw ci guy bàyyi saw ci Dakar. li ci Njaay wax loolu la Njaay wax. non Dakar ak guy sax daa bokk ci garab yi ñu war a moytu ci àll. maanaam ay garab la yoo xamante ne ji dafa am lu ñu làmboo daal. man damaa gis am ñoo xam bu ñuy gor garab genre garabu guy wala yooyu noonu dañuy nekk di léemu. ay ñaan ba pare. am ñu ko war a gor. am ñu ko war a gor. lii mu def ay ñaan def tiim ko di def ay jat di jat di jat ba war ko njuumte lim def nee na garab gi samay maam fi lañ ko fekk bàyyi ko fi ay bàyyam fekk ko fi bàyyi ko fi moom mu ñu taw même su dee woon ba nga xamante ne ji desewul dara sax waru ko woon a taal dina xamul luñ ci mën a jànge mooy nañuy moytu luñ gis dugg ci dëgg la de dëgg surtout loo maîtriser wu parce que kuy def garab boo gis rocc ko di nga mës a rocc garab boobu ay dégg Njaay am na xeet bu nekk ca Québec fan ca Canada woo yaay ji ne ko muy pour yaay ji envoyé ko ànd yi def cuuraay yaay ji ne ko looy doy ànd mu ne ko tàngal pour muy tàngal yaay ji ne ko yéen foofu am ngeen ay chauffe-eau am ngeen ay micro-ondes ak yooyu yaay ji nangul comprendre mu ne ko yaay fi balaa nga fi utiliser dara il faut nga tàng ko ba mu tàng yaay ji naan ko lan ngay tàng mu ne yaay ma xam naa ne ma la wax ci ku nekk liñ dem naan ko yaay fi balaa nga fi utiliser dara